salaamaaleykum gars yi nuyootu leen ziar leen joxati leen seen wàccuwaay xëri la sëtub kocc bi man na kanja man na maafe moom sëtub kocc bi newoon naa leen tempo ndànk et on va tout régler moo tax gars yi bu ngeen naan ma xëri kañ la ñuy naani fonde attendez gars yi xaar leen on est en cours de faire la mise à jour de ce pays dama ni réew mi dañoo toll ci du ko mise à jour nan naa ni fondé t'inquiète pas di nga naa ni fondé ci waja iran ak wa baati man a xëri sëtub kocc bi man na kanja man na maafe man sëtub kocc bi dama ni ki doon sotti cuuraayu dëmm ci réew mi nag jàpp naa ko xam naa nag démb laay doog a xam ki doon sotti cuuraayu dëmm ci réew mi non si Baye Bassirou Diomaye Faye mii moo doon sotti cuuraayu dëmm ci réew mi ci pett kenn subul non kenn sibul non waaye déet waay dama ni Baye Bassirou Diomaye Faye mii mbir ngi ci moom non mbir ngi ci Baye Bassirou mii Baye Bassirou na nga def ak coono mën a xëri sëtub kocc bi waaw noonu la côté yooyu la tu es en train de faire la mise à jour de ce pays non déclenché na mise à jour ba nag dama ni démb barki yow mal xuloo jël basar Baye Mansour Faye Baye Mansour Faye 9h ci suba mi ngi ko fekk buntu of nag Baye Bassirou Diomaye Faye ndekete moo doon sotti cuuraay dëmm ci réew mi dinaa leen ko indil benn par benn ci waja iran ak wa baat man dama ni ku corrigé yaa xam Baye Mambay ñaa mbaa xol yaa ngi féex na ngeen def ak coono waxtaan wax dëgg cala dama ni mën a xëri sëtub kocc bi dëgg du rombi nopp ndekete Baye Bassirou Diomaye Faye moo daan sotti cuuraay dëmm ci réew mi déedéet non démb avant Baye Bassirou Diomaye Faye def déclaration Baye Mansour Faye menn ma xëy na of nag yëg na lu ñu yëgul non Baye Mansour Faye yëg na lu ñu yëgul na ngeen def ak coono ma ni Baye Mansour mii yëg na lu ñu yëgul non yëg na lu ñu yëgul comme le président de la République son excellence le père de la nation, l'homme de la situation, l'homme qui n'a jamais perdu sa valeur depuis sa naissance, lancé une mise en jour. Dama ni démb def na discours en tant que le père de la nation. Xanaa bu asamaan c'était le fils de la nation mën naa def discours moom it waxtaan ak askan wi ci waja iran ak wa baati man ku corrigé yaa xam mën a xëri sëtub kocc bi dama ni ñu bari dañoo umpale ki nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye yàllay kese la Baye Sonko yàllay kese la Pastef projet bi barke yow mal xuloo jël basar ku yàlla bëgg dëgg moo ciy bokk dama ni projet bii di projet Pastef projet bii di projet Ousmane Sonko mu sell mii di Pastef yàlla xam na ni ku yàlla bëgg dëgg te muy dëgg mooy bokk ci bii projet ku yàlla bëgg dëgg te muy dëgg mooy ànd ci li nga xam ni moom la Baye Ousmane Sonko sumb fi seeni ko naan nag ci waja iran ak sumb nag laa la xoox ma la fonde ba de non del bàyyi xel nag Baye Sonko sumb laax sumb waaw li nga sumb fi seeni ko naan waaw xuma la fonde ba def nga yaakaar ni fonde ba laax fonde ba daa am borom léegi mag di damaa bëgg nga résumer ma tuuti rek yow daanaka da ngay doomu nday xëri surtout kocc bi léegi mag damaa bëgg nga résumer ma tuuti rek ci 4-4 maanaam classement bu yàgg ba daan naa faral di leen junju gars yi xëri surtout kocc bi naan leen réew mi classement bi yomb na 4-4-2 la xam naa daaw leen ci bàyyi xel ñi may suivre dëgg mu xaw a yàgg tuuti nan xam li nga xam ni moom lay wax am na loo xam ni xëy na nit mënu koo wax parce que dañoo nekkoon ci combat te lu ni fàng wax dëgg yàlla làmmiñ baaxul maanaam Bassirou Diomaye Faye maanaam boo bëggee dégg-dégg waxuma la nguur leneen lu dul nguur bu ko yóotoo da ciy jot parce que 4 ay borom ñeenti ya waaye nag ci ñeenti jabar la jëm de non ci ñeenti première dame la jëm moom ñeent Baye Bassirou Diomaye Faye ñeent barki yow mal xuloo jël basar Baye Bassirou Diomaye Faye ñeent daan naa faral di leen wax naan man xëri sëtub kocc bi classement Sénégal yomb na 4-4-2 la waaye nag ndeysaan duñu dégg xëri la sëtub kocc bi mën naa kanja mën naa maafe boobu maa nga junj waaye dégguñu dama ni 4-4-2 non dégguñu ma non man xawma tax Sénégalais seete non dégguñu dama ni man xëri sëtub kocc bi daan naa faral naan leen classement réew mi 4-4-2 la non boobu xel xalaatul ni Baye Bassirou Diomaye Faye day doon non loolu yàgg na boobu Sénégalais yépp nee noon Sonko day bokk far force ma dikk gi na door dof nag naan leen Sonko day bokk far force waaye nag classement réew mi 4-4-2 la kon gars yi damaa bëgg mag di résumer leen tuuti ci 4-4 ñu ñëw non yàgg na
instant bii nii ñoo ngi ci 64 ans d'indépendance ñu am président boo xamante ni il est âgé de 44 ans ñoo ngi ko arrêté le 14 avril 2023 libéré ko le 14 mars 2024 mu bokk ci ay élections 2024 mu tombé ak le 24 mars 2024 ci résultat yi nga xamante ni moom moo ko fal tax mu nekk njiitum réew mu génne ci ak 54,24% daal di remplacer 4e président de la République war a toog ci bopp réew mi 4e mois actuellement il a 4 enfants. dama ne léegi ci biir chiffres yi nga xam ne mag di pour juste xamal leen li tax ma daan leen naan classement réew mi 4-4-2 la ci biir chiffres yi nga xam ne mag di moom la leen limal noonu maanaam chiffre bu amul 4 am na 2 toppaat leen affaire yi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax man la xëri sëtu kocc bi dama ni chiffre bu amul 4 am na 2 2024 doo ko lim mukk te amul 2 2023 doo ko lim mukk te amul 2 2000 amul boo ciy lim te amul 2 kon man la xëri sëtu kocc bi mën naa kànja mën naa maafe ndem mën naa ne newoon naa leen classement réew mi 4-4-2 la waaye nag du ma yem foofu ndax le père de la nation def na discours démb yënga laat na andu bi noo cuuraay dëmmali Baye Bassirou Diomaye Faye laalaat na andu bi réew maa ngi curux ci pet gaa yi bari bàyyiwuñ ci xel gaa yi léegi dañuy dem déglu le discours de notre président de la République monsieur Serigne Cheikh Bassirou Diomaye Diakhar Faye non déggal na ma ko tuddee monsieur Serigne Cheikh Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sell mi ku corriger sabu ay waay ku corriger ay waay ku corriger seete ku corriger yaa xam barke yow mal xiyam ku corriger yaa xam man ñii damaa amul ci ñoom sago parce que cin bu naree neex bu baxee day xeeñ non cin kese laa la wax de cin kese waxuma la cin ak leneen cin bu cin lu rax as lëf nag man sama yoon nekku ci loola cin waaye cin kese képp dong naturel non bu naree neex bu baxee day gilli ah moo ay ma yàgg a togg sama wetu yaay muy togg ay petit pois ak vermicelle terrain ba ma nekk di petit camp laay xam ne yaay soppi na cin la dama ne cin bu naree neex bu baxee day noq xeeñ na ngeen def ak coono léegi dañuy dem déglu ji le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci benn extrait bu ndaw rek benn extrait bu ndaw rek ma soog a dikk mais nag bu leen fàtte ni Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañoo nëbboon boppam non kii dégg tubaab ma ngay prononcé di ñing nag waaye ndox mu sedd muy rey teeñ la ñingu Baye Bassirou gi ko maytuwul ci ngaam ngay fanaan de ñingam gii di wax naan be compatriote yee lëfa ngi ci moom ñii ngam gi ko maytul ci ngaam ngay fanaan ci kaso bi ngay dee maa la ko wax ñii ngu Baye Bassirou gii ndox mu sedd muy rey teeñ la ndox mu sedd muy rey dëñ la ñii ngam gi ku ko maytul di nga mën ne ba golo ga naanee kaju booy dox bopp ngay doxe barke yow mal xuloo jël basar nañu déglu sunu président de la république daal di ñëwaat. ñii nga xamante ne dafa am ñu jël alalu réew mi mënuñu ko def seen tur di ko def ci seen tur ñeneen ay xarit wala ay mbokk wala ay am di jàmm yoo xamante ne pour bañ rek ñu laaj leen xaalis bi ngeen liggéey lii fan la jógee mu mujjee feeñal luubal muy ay prête-nom dinañ leen waxtaan bu ñu waxtaan ak ñoom pour ñu mën a feeñal seen bopp bu ñu feeñalee seen bopp duñu leen toppee dara non seulement duñu leen toppee dara waaye bu dee jël nañ alal loolu tax na ñu jël alal delloowaat ko ci réew mi ñun dinañ am loo xamante ne dañ ko leen koy ciy jox pour gën leen encourager. gars yi gis ngeen li nga xam ni moom la Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg du ma ci jaaraat nee na képp koo xam ni lëf li ci réew mi sa loxo laale na ci ñëwal nga indi li nga sàcc ñu jël ndàmpaay jox la ko bu boobaa yoon du la topp dara mais bu fekkee da nga ne mu ko sax bruqu lu la ci góobe gar ko e mën a xëri satub kocc bi Baye Bassirou Diomaye Faye commande bi dama ko foroon daa day leer di dama ko foroon ba tey maay wër borom gisuma ko bu dee daa bokk ci li ngay wër mi ngi heure boo woowee ma ndil ko noo ci faire pele noo day leer. léegi dafa am ay question yoo xam ni damay jël sama doomu ndey sama xarit xam naa ne dañuy juboo pour l'instant Adamo Boss des Negri sama gaayen la waaye wax dëgg yàlla parfois da daan contretemps mais nag sama doomu ndey la sama xarit la moom Adamo Boss des Negri wax dëgg yàlla mais nag dafa poser benn question boo xam ni dama ko ci bëgg a tontu dama leen di bàyyi Adamo poser question bi ma tontu ko ci wasaay ran ñu tarax la rakkam ubbi enquête poursuivre enquête
kon dañuy déglu Adamo gaay yi ma tarax laxi daal di ñëwaat. ak lenn rek moo ma ci xaw a jaaxal ci discours bi nee na ñi nga xam ne dañoo jël xaalis def ko ci ay prénom maanaam man Adamo ma sàcc xaalis def ko ci sama turu jarbaat wala sama turu mbokk léegi suñu compris ne man Adamo damaa sàcc xaalis ba nu woo ma bu ma ñëw duñ ma toppee dara dan may laaj milliards yi ma sàcc ma delloowaat pour ci askanu Sénégal ñu compal ma ci as tuut pour mu mën a liggéey li ci des ma bàyyee ko waa réew bi. bien joué Adamo nii laa ko bëggee man Xarisatu Kocc bi boo ko dee def yaakaar naa man ak yow duñ xuloo duñ am problème damaa bëgg boo xamul ngay laaj ndax Adamo nee na li ko jaaxal ci mbir mi maanaam lëf li ko ci jaaxal mooy Baye Bassirou Diomaye Faye nee na képp koo xam ne laale nga ci mbir mi wala sàcc nga ci alali réew mi de léegi nga def ko sa compte ngay renommé ay nom wala sa rak sa jarbaat sa nijaay sa yaay wala sa papa nga def ko seeni tur pour rawale xaalis boobu Adamo nee na loolu daf ko jaaxal ndax Baye Bassirou Diomaye Faye nee na ku indi xaalis boobu noonu après da lay jox ndàmpaay lim lay jox nag ndàmpaay lay doon loo xam ne day wane ni yow tu es brave day wane ni yow vraiment tu es courageux day wane ni yow wax dëgg yàlla jël nga lii mais situation moo taxoon nga jël ko. Adamo man la Xarisatu Kocc bi mën naa kànja mën naa maafe Sénégal Adamo ku ne mën naa taxaw ci kanamam man di présenté wu naan la man la Xarisatu Kocc bi waaye yow Adamo xam nga kuy Xarisatu Kocc bi wax dëgg yàlla duma la présenté sama bopp man la xëri léegi Adamo dinaa la tontu foofu ci wa jairan ak wa baati man nga dégg ko ni ma la ko waxee pour muy leer maanaam li nga xam ne Baye Bassirou Diomaye Faye moom la wax ku deful ENAM jàngoo impôt et domaine defoo droit defoo loi bu la ko waxee da lay jaaxal bari na lu doomu aadama di sàcc ñu tëj ko te bu ko ñaanoon ñu may ko ko bref gars yi foofu laa yem tontu baa ngi noonu Adamo wax dëgg yàlla man la Xarisatu Kocc bi damay junju yaa yor nag sa machine à calculer toj ko ndax ku fii ku ne def nga mat toj leen wax ji adee toj leen wax ji ndax wax dëgg yàlla ab sàcc bu sàccee ba pare dikk am ngoru delsi ci yow ni la man de maa jëloon lii mais maa ngi jéggalu non boo yoree xolub julli sax ni ko li nga sàccoon lépp jëlal ma may la ko wax dëgg yàlla ndax situation oblige loolu yoon moo ko santaane lëf nag mi ngi ci réew mi da ngeen doon dof lu di jay di rakkam-rakkam yi yor ay sociétés yu mag ay entreprises yu mag nekk fii sunum réew Sénégal du nu fay impôt di kannasuloo moo tax bi Baye Bassirou Diomaye Faye di wut réew mi ak Baye Sonko dañ ni woon du ci dal waaye mujj na ci dal ndax ñun Sénégal ndawi réew mi yeewu nañu da ngeen doon talaxalaxe di rakkam-rakkami di sàcc ay impôt yoo xam ne da ngeen ko war a fay nguur ndax fii sunum réew Sénégal dama leen di fàttali képp ku fi tabax bërëbu liggéeyukaay weer wu dee da ngaa war a fay impôt dama ni ndem maire yi ci marché bi ñooy dagg jooti bëccëg fukk ak ñaar fukk waxuma la ak entreprise boo xamante mën naa produire 1 milliard par jour waaye nag daloo leen ci gàcce ngaalaama Baye Ousmane Sonko gàcce ngaalaama Serigne Cheikh Bassirou Diomaye Faye ndax wax dëgg yàlla kuy daw bukki dajee gaynde wax dëgg yàlla am nga problème dama ni ku doon daw état ndax bañ a fay impôt wax dëgg yàlla nga mujj dal ci président boo xam ne inspecteur impôt et domaine maanaam Baye Bassirou Diomaye Faye képp kese dong mën naa régler réew mi ca police du jóg gendarmerie du jóg kenn du jóg non inspecteur la c'est lui qui inspecte les lieux les non lëfa nga ci même réew mën a Xarisatu Kocc bi lëfa nga ci même réew dama ni ku doon daw ak lànk bañ a fay ay impôt mujj nga dal ci inspecteur impôt et domaine boo xam ni wax dëgg yàlla daa jaar fa mu war a jaar jàng fa mu war a jàngee nag très diplômé et très intelligent di ngeen fay non di ngeen fay impôt ci bàyyiwu na nga def bàyyiwu non dama leen nuyu au passage rek bàyyi Youssou Ndour am nga jàmm bàyyi Bougane Gueye Dany yéen a ngi ci jàmm waa société yu mag yi seen entreprise yu mag yooyu yéen a ngi ci jàmm ah mais ci marché bi dañu ngi fay jootee kon ñooñu moom boo bëggee dégg dëgg Baye Bassirou Diomaye Faye doyewu leen dara ku doon talaxlaxe nag di rakkam ak di dof la ba dal ci président inspecteur impôt et domaine wax dëgg yàlla yalwaat gi këpp na non këpp na réew mi sotti nañ fa cuuraayu dëmm dama ni fa may tàmbalee gars yi bref dañoo jublu ci korité Anta Babacar Ngom na nga def ak coono man a Xarisatu Kocc bi non liñ la xañ réew mi nag yaay boy bu mu tax nga yokk ginaar yi poulet de chair yi di ko ni wàññil njëg di seer na de gars yi nga koy déclaré de nee na xanaa Anta Babacar Ngom liñ ko falul joxuñu ko réew moo tax mu yokk diikun yi ku fi yëy diikun yawa ku fi lekk ginaar yawa Anta na nga def ak coono fair play la ñu woote wuy ma ginaar yeeg aliment bi gars yi neen mi ngi yëg di na nga def ak coono non sabar yi ah moo waaye ndaw ñi dañuy taamu peut-être bis ni na ñëw ñu taamu la suñu jigéen nga liñ la falul bu mu tax nga yokk ginaar yi waay Anta Babacar Ngom mer na nag nan ko neexal nag buñ ko neexul day yokk ginaar yi de mooy jaay ginaar ci réew mi
ku fi ji yar ay ginaar ak di jaay poulailler Anta Babacar nga jëlee poussin te bu jaayee poussin 2000 xanaa ginaar gu mag junni lay jar ah dee non Anta Babacar Ngom faire pele non dañuy doon kaf ak yow rek waaye ñun ñu poulet de chair yi non suñu jigéen nga nag yow it da nga def ak coono dama koy nuyu un passage sama jigéen la Sénégal a ngi nii nous sommes des jeunes de la même famille dama ni union fait la force réew mi pour ñu tabax ko foog ñu def nii dégg ngeen ma kon gars yi damay taraxlaxi rakkam yi ndax démb bi Baye Bassirou Diomaye Faye avant moo def discours Baye Mansour Faye dem na of nag xaw ma nan nag cot na ma cuuraayu dëmm Baye Mame Mbaye Niang nanga def ak coono am nga jàmm yéen seen dossier dinaa ñëwaat ci yéen Baye Mame Mbaye Niang Baye Mansour Faye dinaa ñëwaat ci yéen waaye comme urgence la lii urgence la le peuple sénégalais réclamons leur 400 000 non ci wa zairan ak wa baati man korité lañ jublu non dañuy wax li fi ne non ñu ngi jublu ci korité bientôt fête de korité 400 boo ko jotoon ma jot ko wax dëgg yàlla suñu korité day koroñolle ay xam nga li wala wax suñu korité day koroñolle léegi Baye Alioune Sall na nga def ak coono mën a xëri satu kocc bi mbaa kenn njabu la naka talax réew mi rakkam jéeg rokkum ji yaram bu bari bi am nga jàmm a ndëqata mbaa kenn njabu la ma ni sunu 400 000 fu mu toll xam nga maanaam li ma bëggul tey nag mooy similaak saala nga génn kaamil bi non yàpp nga ko sunu 400 000 il est l'heure parce que nag bientôt korité jàpp ci ngir yàlla rek parce que nag jot na Baye Alioune non Alioune Sall suñuy 400 000 non il est temps le peuple sénégalais réclame leur 400 000 barke yow ma loo jël basar. dama doon fay si fii courant bi ma ñëwee ba fii ma gis nit ñi dajaloo fi pour man a xalaat ne daf nuy fay suñuy 400 000 damaa def noonu day fay xam nga li ma la wax moom mu fi andi di nga sama facture courant doon koo coupé sax. nun waa Géejawaay fii lan dëkk man maa ngi dëkk Corniche ñaari boulangerie daa war a fay non daa war a fay bientôt korité daa war a fay Baye Alioune Sall le peuple sénégalais réclame leur 400 000 damay jëlaat keneen ndax réew maa ngi jooy wari ko fi wari Macky Sall dama sama 400 000 la allo Macky Sall give me my money Macky Sall give me my money jox ñu suñuy 400 000 Macky dem na Alioune Sall fi des ñi ngi Wave ñi ngi Orange Money barke yow ma xuloo jël basar non ñi ngi Wave ñi ngi Orange Money yaay seet nag ay ŋaam wala nga jox ñu suñuy 400 000 wooteel aw xew boog Baye Alioune Sall sunu 400 000 jox ñu ko parce que le peuple sénégalais réclame leur 400 000 waaju baax xam naa ne bu ci jotee moom day sant. dañ ciy jot parce que 400 000 wax dëgg yàlla yittewoo nañ ko jamono juñ toll sëñ bi maanaam Alioune Sall maanaam dañuy waxtaan ci fair play yaay seet nag bu fekkee dem ci Baye Bassirou Diomaye Faye jox ko yaay seet bu fekkee nga jox ñu ko parce que rek boo ko joxee Baye Bassirou ci ñun la jëmaat rek population bi yaay seet bu gën a gaaw non yaay seet bu gën a gaaw parce que nag suñuy 400 000 yittewoo nañ ko bëgg naa nag nga sànni ci ay kaddu ndax lëfa ngi ci yow. di wax ne maa ngi téere alxuraan bi di waat ci sunu borom di waat ci alxuraan ne lii ñu may tuumaal ne dama jot xaalis bu jógee ci Timis Corporation dugg ci société bu ñuy wax Agritrans ne mosula am. Baye Alioune Sall la yaa ndikki de Baye Alioune Sall xaw ma Timis Corporation xaw ma Takusaan Corporation non parce que li nga wax ni lan nu mu tudd nga ni Timis lan. bu jógee ci Timis Corporation. waaye na doon yor Corporation Baye Alioune man na doon Takusaan Corporation wala Tisbar ak lu mu ci mën a demee rek suñu 400 000 yitte woon nañ ko parce que nag lëfa ngi ci yow non waati mën naa ñàkk de ça dépend nag yaay seet nga jox ñu ko ñun wala nga jox ko Baye Bassirou Diomaye Faye yaay seet parce que nag pétrole bi lim nañ la ci pétrole bi lëfa ngi ci yow. ñu ngi may tuumaal tamit ne xëy na dama am wàll maanaam li ñuy wooyee action ci société yi nga xam ne ñu ngi liggéey pétrole ci Sénégal. jàpp nañ sunu sàcc dama ni jàpp na sàcc jàpp nañ sunu sàcc dégluwaat leen wax ji jàpp nañ sunu sàcc Baye Alioune da ngay fay ci wajaayra wa baati man dégluwaat leen wax ji. ñu ngi may tuumaal tamit ne xëy na dama am wàll maanaam li ñuy wooyee action ci
société yi nga xam ne ñu ngi liggéey pétrole ci Sénégal. Voilà on a attrapé notre bonheur maanaam léegi kon ñun yow mi yëgoo woon ni Sénégal ñu ngi fiy exploité pétrole man yëguma ko woon keneen yëgu ko woon Baye Alioune Sall nee na maanaam dañ koy tuumaal ci pétrole bi nga xam ne moom la ñuy exploité ci réew mi kon Baye Alioune ñu ngi exploité pétrole ci réew mi loolu yëguñu ko woon kon jàpp na som sàcc. ne xëy na dama am wàll maanaam li ñuy wooyee action ci société yi nga xam ne ñu ngi liggéey pétrole ci Sénégal. Allah yaa ndikki waaw enquête mën na lépp yow demagoo ci inspecteur impôts et domaines juug ma ko nii yow enquête bi ubbeegul nga wax ma lépp yow jàkkaarloo goog ba tey jàkkaarloo goog bay juge ba tey jàkkaarloo goog ak inspecteur impôts et domaines yii dugg woo ngeen naat ci goxum soow li Fatoumata Fouta Tampi naan soow ma woyoon tuuru na foo soow ma woyoon noq naa këpp de dama ni le président de la République inspecteur impôts et domaines la premier ministre inspecteur impôts et domaines la ministre yi ci suuf xaaj bi waxuma leen inspecteur et procureur yu rate lañ ay Pastef est le parti le plus dangereux du monde dama ni Pastef est le parti le plus dangereux du monde ministre yi nekk ci suuf laa la wax de xaaj bi ay procureur yu rate lañ maanaam jàng droit jàng loi ba mu neex leen ñu bàyyi ko seeti leneen. non yéen a ngi doog am président Baye Alioune Sall man ci li ma déggee say kaddu réew mi kon ñu ngi fiy liggéey pétrole waaw loolu yow Baye Bass la Baye Bass sëp non benn ngi ni bii moom jërul sax enquête jërul dara Baye Bass sëp dina leer barke yow mal xuloo jël basar pom du new mise en jour la ñu toll bu ma kenn laajati fondé dañuy mise en jour réew mi ci wasa iran ak wa baati man bun mise en jour réew mi ba pare ñu talax laxi rakam yi naani fondé pare encore une fois Baye Bass commande bi dama ko foroon boo gisee borom wala bu heure boo ma wooyee may ndil la ku no amul problème Baye Bassirou Diomaye Faye dama ko foroon commande télé la dama ko foroon heure boo gisee borom wala nga dégg koy laaj boo ma woowee du ma sax jël oto damay daw ba pala jox la ko amul problème faire pele rek